alquran ngay tax sooy waxee rabu yàlla gi wala wéetam gi wala kibtaanam gi sa xel di dem ci sa yàlla bàkkoo moo koy wax parce que suñu borom nag ci téeréem bi bari na ci foo xam ne ne moom day bàkku suñu borom subhanahu wa taala ci téeréem bi moom suñu borom subhanahu wa taala bari na ci foo xam ne ne day bàkku moom yàlla bàkku yooya muy bàkku nag jaamam bu am tawféex am ndimbal léeg-léeg mu jël ko jariñoo ko ci dundam dañuy faral di wax nag ne sa waajur wi la indi àddina di la dundal di la jàppale ci fayum ndox ak fayum courant di fay say étude sam njàng bis boo taxawee defiyee ko ci biir kër gi rek am noo waxee ak moom rek mu am lu mu yëg ci xolam te pourtant yéen a bokk borom bi nu ñuy indee àddina dafa am ñoom luñ ñu fi bàyyeel ñu dem gëstu ji xam-xamu àddina ñëw jël loola xam na ne ñoo ko moom ñu gëstu ca am luñ ca toppoon waaye li ñuy tuddee lasraar sax lasraar yàlla dafay am ay turam yoo xam ne lim ba muy jàpp soo ca amee tuuti xam-xam rek da ngay xam fi ngay jaar sa borom li ëpp ci luy dégg waxukaay gi ay doomu aadama lañ leen di tuddee 120 ak a takkook doomu aadama léeg-léeg xam-xam yóbbu la ci waaye léeg-léeg jagleel moo la ci yóbbu ak jagle mën na noo jaar fu woyof sax fu gaaw foo xam ne doomu aadama bi dina ko dégg yàlla bi mu nammee amal doomu aadama dafa am ndox mu mu dénk góor ndox moomu mu dénk góor gi mu jox ko ndigal ak ndox mu ñu dénk jigéen gi mu dénk ko ci lu tolloo 40 jours ndoxam kese la ba mu ko dénkee 40 jours mu jox ndigal ndox moomee noona doon deret mu jox ko ndigal mu doon deret 40 jours ñaari 40 muy 80 mu amaat 40 jours mu dénk ko mu doon dogu yàpp muy ñetti 40 ñaata la 120 ñu am pexe ci seen diggante ak seen borom danañ ci taal doomu aadama danañ ci fay doomu aadama danañ ci ramm doomu aadama danañ ci yëlbu doomu aadama ndax cosaan ka te saa borom da ciy ànd ak ñoom te du leen laaj lu tax damay faral di wax nag toog ci jataay ñuy àbb 100 francs banque tax nga ne kenn yorut 100 francs du xam-xam du maan gis ngeen mbooloo mi di Sëñ Ñang doon wax sànq soo ko firee rek jataay bi am na mu demee waaye am na ci ñoo xam ne ni ci alastu bi rabbikum ballaaga lan wuyu dara mënu leen a tax a tee àgg dara ci àddina mënu leen a tee tax a àgg dara mënu leen a tax a tee àgg ci kërug àddina ëtt bii di waadaan sugu fi la sama maam xoole nit ba mu soob ko ci tëgg ay xiin ak di ko reetaanloo mu tëj kërug sawaraam tijji kërug àjjanaam
ab sëtam jox na ma loxo fii ci bëccëg ñu naan ko Gay Faal fii la takke ay góor yàlla fekki ku tedd ki njaareem na ko diw mi ak diw mi yépp ay niti sawara lañ woon tëj naa seen kërug sawara ba jënd seen kërug àjjana présenté ko Serigne Touba daan na ko sunu boroom mooma mbaa yàlla juróom-ñaar ñaar fukki àddina ak benn dinaa ko ramm ñoo xam ne sawaraa leen ñeeloon man jéeri waa daan defal la ko addee Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul ma bëgg ngeen xam ne nag gis ngeen coow leeg buri bu bari beeg riir mu ba bari bi tàmbaleegut sax dafa am ñoo xam xamuñu te it comprendre mais tàmbaleegut sax sëñ jéeri moo jël sëñ Ahmadou Tasrif Sougou dem jox ko sëñ Touba mu yaral ko ca njaareem sëñ Touba moo yar sëriñ Ahmadou Tasrif sama maam ba ñaanal ko yeewi ko mu ñëw waadaan gii ñibbisi bi mu dikkee waadaan ñun ñii la njëkk a gis ci dereti sëñ Touba moom la mu liggéey ci sëñ Touba njaareem bi mu ñëwee waadaan gii ñun la njëkk a gis ci dereti sëñ Touba moom sëñ Ahmadou Tasrif te xam ngeen li ci garaaw pour dalal la xel yenn taalibe yi sunu waajur mi ngi nii toog lu mat ñeenti góor yàlla jiitu nañ ñu ci moom àddina kenn du ci toog man Sidi Mbàkke maa ñëw ne déjj toog man Sidi Mbàkke maa ñëw toog dëggal liggéeyub si Ahmad Tasrif ba mu doon liggéey ca Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dëggal gi ma dëggal loolu dama ne leen sama rakk ngi nii toog Cheikh Mouhamadou Mourtada dama dund ba làq fukki at ak juróom soxla wéttal ci àdduna ñaan yàlla sama borom mu wét li ma mu ñëw àdduna mi ngi nii sama rakk la mage naa ko fukki at ak juróom moo tax xam naa pour ñu waxtaan moom du yomb lool waaye li ma leen bëgg a xamal yéen taalibe yi ngeen xam ko tee leen waaw tee leen buñ gaañu waaw xam naa sama digganteeg yéen moom lu jafe lay doon ndax pour leeral ko dana jafe waaye dama bëgg ngeen xam ne ni soxna bu sa ngeen karal ko kii ñëw waaw góor jërëjëf barkeb Sëriñ Tuuba barkeb Sëriñ Baara barkeb Sëriñ Baara ñuy jaaxal àdduna samay doom la ñuy doon mais du sama jëm li may def nii di ko dund ci àdduna maa ci jublu bëgguma kenn xam li fi man parce que kon mu am nu mu demee bëgguma kenn ci ñii xam li fi man ndax kon mu am nu mu demee moo tax may dund nii may dundee ak yéen waaye du seen jëmm yee ma jaaxal du seen ruy du seen ruy taalibe bu ànd ak man dogg naa ko ci Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul ram mu nga sa ndey ak sa baay bu yàgg te yëgoo li xew waxuma la yow sa jëmmi bopp waxuma yow sa jëmmi bopp laa la wax benn taalibe bu ànd ak man ndeyam ak baayam di gis tolof tolof yi àdduna yombal xiyaam billaahi barke Seex Mouhamadou Lamine Bara du am téye leen ko téel bopp bi laa gaañu téye ko ni muy mbëkkee dafa xaw a metti téye ko waaw
téye leen ko waaw. jërëjëf jërëjëf. bu doon lu nu man dara la mbir mi du agsi fii waaw bu doon lu nu man dara la mbir mi du agsi fii kuy xool jëmm ji da ngay gis dereti ndaw waaye boo ruufoog moom di nga xam ne maanaam dereti mag la. dafa am loo xam nag soldaar bi wax na ko léegi dañ koy sant sëñ Touba ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada mi toog sama suuf ñoo bokk sëriñ Amar Fall léegi ñoo bokk soxna Binta sëriñ Moussa Yin moo ma takkoon dar gi ci bëccëg ba léegi ñoo bokk Cheikh Mouhamadou Lamine ñoo bokk sëñ Amar Fall danoo mën a magante waaye mënuñoo gënante waaye nag sëñ Touba la yàlla jagleeloon nan bàyyi rek kon ñuy jàng jéem a àggale jàng yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu